wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida xada fakk xabala xada basa fadala fa durr wala wa naf u jaayi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaara bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey tuub rek jéggalu ci géej gi def ay vidéo nekk ci tey rek mais nag sunu xel ak sunu xol yëpp mu ngi fi tey nag ñu ñëw ak yéen ci nopp bu gaaw lool ci diggante ñaari waay dencante wala ñaari waay ànd insha allahu rabbi laata loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo yi te abonné insha allahu rabbi ñu ngi leen di indil ay mbir yu doy waar insha allah ci kàttanu borom bi. yow mi nga xam ne da nga bëgg leerlu say mbir wala yow mi nga xam ne da nga bëgg visa wala passeport wala sax nga bëgg ku la ñaanal ci sa wàllu liggéeyukaay insha allahu rabbi mun ngaa jaar ci numéro yi affiché foofu insha allah. tey na nopp bi nag nan ngay def danga koy bind mais ñetti yoon nga koy bind benn bi ci boppam dañ koy sëf beneen bi ñu takk beneen bi di ko raayoo insha allah amul sikar panda ñetti fan wala juróom-ñaari fan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.